néew nuyoo ak dalalaat ak jàmm seen chaîne bi di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné dañ leen di tegal vidéo bi moom président Ousmane Sonko arrêté nañ ko déglu leen vidéo bi. fu mu mun a nekk Macky Sall moo ko fa bàyyi Macky Sall moom moo ko fa bàyyi démb lu de source sûre laa leen di wax nag démb gars yi xool leen bu baax ñaari menace la recevoir pour recevoir na menace gouvernement bi à travers Abdou Karim Fofana qui parle au nom du gouvernement sénégalais ne ko gis nañ sa plan yi ngay def waaye dafa mel ni yaa ngi provoqué force de défense et de sécurité force de défense et de sécurité nag boo koy provoqué lu la ci fekk rek yow la loolu Abdou Karim Fofana def na ko mi ngi ci internet bi mi ngi partout gis ngeen ko si même jour bi gis ngeen tamit aussi kii nga xam ne moom mooy Antoine ñàkk jom di ko menacé donc nit bu la menacé ne tey dinaa la rey wala yow li nga fi def du fi amaat wala nangam boo yeewoo gisoo sa waay loolu jaratul wax voilà mindset am na loo xam ne xel moo koy nettali Pro a été kidnappé par le gouvernement sénégalais Pro a été arrêté kidnappé par le gouvernement sénégalais ñoo ko yanu ñoo ko ba fekk ñoo ko infiltré ñoo ko jël yóbbu tardivement. baa ngi noonu ñoo ko boo ko déggandoo moom njiitu Pastef bi di président Ousmane Sonko fii mu toll nii kenn xamagul fan la nekk bu ñu sukkandikoo ci information yooyee nga xam ne am nañ ko moom président Ousmane Sonko bu ñenn ñi ne stratégie la ñeneen ñi ñoo ngi xam ne ni moom président Ousmane Sonko fii mu toll nii du téléphone am du lépp li nga xam ni mën nañ ko ci jot moom président Ousmane Sonko sa suba ba léegi ñoo ngi ñuy xamal ni amuñu ci benn nouvelle moom président Ousmane Sonko.